bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné ala nabii rahma wa kaashifil ghumma wa shafi'il umma sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyamah. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi rekk maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla fas yéene rek sof ak yéen li ñuy sosoon ak yéen ci nidaatu rahman tey nekk juróom fukkeeli woote bi yàlla ci téeréem bu màgg bi muy wooway gëm ñi. tey nag ñu ngi ci saaru suratu tawba ni ma la ko daalee woon démb muy saaru tuub boo ko jëlee hubbil sa téere bi da nga ko fekk ca ñaar fukkeelu aaya ak ñett jëm ñaar fukk ak ñeent mooy suñ bopp darsu ci yaay wala na amanu laa tattaxidu abaakum yàlla ne bu leen jàpp seen bàyyi ak seen mbokk yi ay xarit su fekkee seen baay yooya ak seen mbokk yooya dañoo tànn ak kéeféer ci kaw ak jullit ci kaw ak gëm yàlla su fekkee xéeféer moo leen gënal gëm yàlla na ngeen dogoog ñoom bu leen àndateeg ñoom ci dara moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina amanu laa tattaxisu abaakum wa ixwaanukum awliyaa bu leen jàppeeti seen baay yi ak seen mbokk yi ay xarit ci sartaab in istahabul kufra alal iman mooy suñu xëfalee kéeféer ci gëm yàlla suñu jëlee kéeféer teg ko ci kaw gëm yàlla jël ak bokkaale teg ko ci kaw wéetal yàlla jël seen xërëm ya teg ko ci kaw yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam jël seen waxi caaxaan ya teg ko ci kaw alquran wal leen gannaaw wa man yatawallahum minkum fa ulaa'ika humu zaalimuna maa ngi leen di yëgal ne képp koo xam ne dafa dem méngoog ñoom bàyyi fi jullit ñi naan diw sama baay la doon ta bokku leen pas-pas nga def ko xaritab biir wala diw sama mbokk la ci deret nga def ko xaritab biir bàyyi fi jullit ñi yow ca tooñkat ya nga bokk. yàlla ne qul in kaana abaa'ukum wa abnaa'ukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun taxshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha ahabba ilaykum min allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabili lii lépp fekkee ne moom ngeen bëgg a def fa tarabbasu hatta yaati allahu bi amrihi te wallahu laa yahdil qawmal fasiqina. yow yonentu bi xamal leen ne su fekkee ne seen baay yi dañoo nekk ak seen doom yi ak seen i mbokk ak seen soxna yi ak seen gaño yi ak seen halal yi ngeen fàggu ak seen njaay mi ngeen ragal ak lambu ba mu teree leen a génn jëm ca geeru yàlla ba ak seen dëkkuwaay yi ngeen tànn yii yëpp ngeen bëgg koo jël teg ko ci yàlla ak yonantu bi ne yii ma tudd moo ñu gënal yàlla gënal yonantu bi gënal leen jihaad ci yoonu yàlla bi baax na mu ngeen di ko leen dafa leen a tëkku ba yàlla indi ay mbiram yàlla indi na ko di kon nag aayaat yi boo demee fekk ko ca suratu tawba da nga ko ca fekk suratu tawba nag wenn saar la wu bëri ay tur te ulamaawu balaaxa dañuy wax ne bëri tur dafay tegtale tedd ak la ñuy tudd
inna kasrata al asmaai tadullu ala sharafi al musamma moom wenn saar wi rek am na lu mat ñaar fukki tur ak ñeent ñii ne am na lu mat fukki tur ak ñeent ñii ne fukki tur ak juróom waaye lu ca mën a xam turam yooye bokk na ca tawba moo ci gën a siiw tuddee nañ ko tawba ngir baatu tawba bi nekk ci biir saar wi yàlla ne laqad taaba allahu ala nabii wal muhajirina wal ansaari wax na ko ci waxaane suma taaba alayhim li yatuubu looloo waral ñu tuddee ko tawba tuddee nañ ko suratu baraa lu ko waral saar wi loolu la ubbee baraatu minallahi wa rasuli moom ngay jàng moo tax ñu koy tuddee suratu baraa dañ ko tuddee suratul fadihatu mooy saar wi gàccaal saar la woo xam ne dafa ñëw ngir gàccaal munaafiqiina yi di solo li nekk ci seen xol yi ci ak kéeféer ak pas-pas bu bon ak yéene ju bon jëmee ko ci yonantu bi jëmee ko ci diine ji waaye téere bee ñëw vers leen moo tax ñu tuddee saar wi suratul fadiha danañ koy tuddee suratul mubassiratu lu ko waral saar la woo xam ne dafa ñëw di feeñal ba tey sekkare munaafiqiina yi li annaha maanaam tubasiru an asraril munaafiqiina wa haadaani l ismaani ruwiyaan ibnu abbas moo ne ñaari tur yi de ci ibnu abbas lañ ko jëlee danañ koy tuddee suratul muqashqishatu lu ko waral dafa ñëw di dañal ab jullit ci ak naafiq comme liñ ko jëlee ca ibnu omar kon muqashqishatu li annaha tubri'ul mu'mina min an-nifaaqi waaye juróom benn la ba dañ ko tuddee suratul buxuuf ndax lu waral mooy saaru gëstu wi boo ko xoolee saar wi dafa ñëw di gëstu nifaaqul munaafiqiina yi càmbar ko andi ko ci pénc mi wii tur ñu ngi ko jëlee ci abu ayub al ansaari yu juróom ñaareel bi danañ ko tuddee suratul azaabi mooy saaru mbugal wi ndax li ci nekk ci ay pas-pasu kéeféer ci mbugal lee wax na ko ci min in'iqaadil kuffaari bil azaab maratan ba'da maratin te jàng ko fa nu'azzibuhum maratayni summa yuradduuna ila azaabin azimin loolu tere ñu tuddee ko tur woowu Xusayfatu bnu Yamaani moo ko tuddee kon saar wu bëri tur la dinañ ko tuddee xaafiratu lu ko waral dafay gasal ahlu nifaaq alquran wax na ko laa yazaalu bunyaanuhum allazi banaw ribatan fi qulubihim illa an taqatta'a qulubuhum jàng nga ko ak fam ne fa aqabahum nifaaqan fi qulubi ila yawmi yalqawnahu aaya 77 boo demee fekk ko ca dañ ko tuddee suratu mudammimatu dañ ko tuddee suratul muxziyatu dañ ko tuddee suratul munkilatu dañ ko tuddee suratul musarridatu yi la yépp ci saar wi ci ay turam la moom kenn mu jagoo ko saar la wow amul basmala amul wenn saar woo jàng ci alquran te doo ca fekk bismillahi rahmaani rahim bam mooy suratu tawba lu ko teree am basmala dañoo am ñu gëm ci mufassiruna yi ne lanfaal ak tawba wenn saar la kon kay te lanfaal am na basmala moo ko yóbbuwaale kon moom ci biir lanfaal la bokk moom tawba am na ñu gëm loolu ñii ne déedéet yonentu bi daal li wér te wóor lam ya'muri sahabata bi kitaabatiha moom rasul moom yonentu bi digalutoon sahaba yi ñi bind basmala ci tawba donte saaru boppam la ibnu abbas mu ne wax naa usmaan ibnul affan waaw lan moo leen xen ngeen jublu ci lanfaal ne moom mooy masaani ngeen jublu ci baraa tuddee ko maanaam bil ma'iin ngeen jàng ci seen diggante waaye nag te bindu leen ci seen diggante bismillahi rahmaani rahim ngeen tëral ko ca te mu bokk ci sabu tuwaal yi lu ko waral lan moo leen xen ci loola Usmaan ne ko kaana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mimma ya'ti alayhi zamanu wa huwa tanzilu alayhi suwaru sawatul adadi fa kaana ida nasala alayhi shay'u daa ba'da man kaana yaktubu fa yaqulu da'u haulahi al ayat fi surati allati yuzkaru fiha kaza wa kaza wa ida nasalat alayhi al ayatu fa yaqulu da'u hadhihi al ayata fi surati allati yuzkaru fiha kaza wa kaza wa kanat al anfalu
min awaili ma unsilat bil madina wa kanat baraatu min axiri alquran wa kanat qissatuha shabihatan bi qissatiha fa zanantu annaha minha fa qubida rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa lam yubayyin lana annaha minha fa min ajli dhalika qarantu baynahuma wa lam aktub baynahuma satrat bismillahi rahmani rahim fa wadatuha fi sab'i. kon lii téere lii ma jàng wax la joo xam ne asxaabu sunani yëpp génnee nañ ko. Buxaari yu, Muslim, Ibnu Maaja, Abu Daawud ak Tirmisi yu, xataa Ibnu Xibaan génne na ko, Imaam Ahmad, ñëpp indi nañ wax jooju. benn laajkat ci saxaaba yi di Ibnu Abbas mu mën a laaj mu bëri xam-xam moomu yonentu mosahoo ba mu ñëw mu ne ko ŋaal mu ŋa mu ñaan tafli ca gémmañ ga ne yow yàlla nga ko déggaloo taawilu alquran. moom Ibnu Abbas bi mu ne maay laaj Usmaan lan moo leen waral suratul Lanfaal ngeen jublu ca Lanfaal mu bokk ci masaani yi, ngeen jublu ca baraa mu bokk ci maina yi, ba ko defee ngeen lëkkale leen ñoom ñaar te bindu leen bismillahi rahmaani rahim seen diggante. lan moo ko waral? Usmaan ne ko daal jamono yonantu bu aaya mosaana wàcc mooy wax ne rek jël leen aayaat yile wala aaya bile ngeen dugal ko ca saar way jàngale xissa nangam ak nangam. dem leen ngeen dugal ko ca saar way jàngale xissa baqara, jëlal ngeen dugal ko ca saar way xissa bay jàngale mbiram ala imran. dem leen ngeen dugal ko ca saar way jàngale mbiram talaaq. noonu la daan dugalante aaya yi ci biir saar yi. waaye mu ne nag boo jëlee baraa maanaam kon Lanfaal dafa bokk ci saar yi njëkk a wàcc ca Madina, baraatu wàcc ci saar yi bokk ci saar yi mujj a wàcc ci maanaam ca Madina ci mujj ak dund ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama la wàcc. te dégguñu yonantu bi na jël leen ko ngeen dem dugali ko fële pour leeralal ñu ko. moo tax ñi mujj ñoom ñaar nekk ñaari saar te maanaam defuñ basmala ci baraa. su ko defee Usmaan ñettalil ko noona yonantu bi leeralut ñu ne ci moom la bokk, ne tawba ci Lanfaal la bokk, déedéet waxut ñu ko. ñun nag ñu mujj rek lëkkale seen diggante ñoom ñaar te binduñ ci seen diggante basmala. lii la Usmaan tontu Ibnu Abbas. ba tey Ibnu Abbas ne basmala sécurité la. laaj naa Aliyu lan moo waral binduñu bismillahi rahmaani rahim ci diggante Anfaal ak tawba. Aliyu ne ma bismillahi rahmaani rahim amaanu la te wa hadihi sura nazalat bi sayfi wa nabsul uhudi laysa fihi wala wa nabsul uhudi laysa fihi amaanun mubtada la. maanaam dafa ne ko bismillahi rahmaani rahim ji ngay wax lu tax binduñ ko ci njëlbeenu tawba. bismillahi rahmaani rahim sécurité la te saar wii dafa wàcc ci biram jaasi, te saar wii dafa wàcc ci firi kóllëre gi doxoon ci diggante jullit ñi ak musrikoona yeeg yahood yi ñi bañ ña xaj seeti. te loolu nag xam nga ne yërmande ak firi kóllëre ànduñu. looloo waral saar wi amut basmala. moo taxoon xam nga ne basmala muy nuyoo bismillahi rahmaani rahim sécurité la. yàlla moo taxoon mu ne wala taqul liman alqa ilaykum salama lasta muminan, ngeen jàngoon ko. boo xam ne tamit fi ne salaamun ala man tabaxal huda. kon nag basmala yëpp ci la loolu lépp xare. kon nag moo waral amu ci. kon saar waa ngóog saar wi nag di suratu tawba saar la wu bëri lu muy traité. dafay ñëw di yoonal, dana bëri ay xatte yu muy jàngale ci wàllu yoonal. muy Madinatu Munawwara la wàcc, waaye nag bi jaanibi tashri'i yi mi ngi ci. dana leeral texte yi ñu war a jëflanteeg mushrikuuna yeeg ahlu kitaab, muamalatul mushrikina wa ahlul kitaab dana ko ci wax. dana feeñal li nekk ci bakkan yi ci bañ xare tabaarakallaahu ak ci bañ yonantu bi ak ci bañ alquran te munaafiquuna yi ëmb ko. saar wi dana ñëw tamit di gaaral kóllëreeg musrikiina yi
yi ñu war a teg ci suuf te ñu yëkkati woon ko. saar wi dana ñëw tamit di wax xaj ak musrikuuna yi ci baytullaahil xaraam na dakk jeex tàkk. kon saar wi dafa bañ des ak ahlu kitaab ak musrikuuna yi ci jasiratul arab, dafa bëgg ñu jeex fa tàkk bu fa kenn desati. su ko defee nag jëflante gañ doon jëflante ñoom mu leen di may doole mu war ko fee war a jëlee firi kóllëre ya ci yahuud yi ñu war a xeex ak ñoom. moo tax yonent bi xeex ak ñoom ci yu bëree bëri ci kuréel ya banu nadir banu quraysata banu qaynuqaa kóllëre yam fasante woon ak ñoom ñëpp mujj dindi ko ne baraatu minallaahi wa rasuulihi illa lazina ahadtum minal musrikina ba ca laayaat yooya yëpp saar wi ñëw na di ko leeral. su ko defee nag saar la woow wu ama am solo la, bokku ci saar yi mujj a wàcc ci alquran. xam na sax ñu gëm ne moom moo mujj a wàcc ci alquran. su ko defee nag saar waa ngóog di suratu tawba wax naa la ko lit lu tax amut basmala, wax naa la ko tabaarakallaahu li mu ëmb ba tax ñu tuddee ko ca turam yi ba ca gën a siiw muy tawba. su ko defee kon suratu tawba maarifal ko mu nekk lu ama am solo taba muy wax ci mbiram yambak lem ga ak saafara ga maanaam maarifalul ko dafa ne yaxruju min butuniha sharabun muxtalifun alwanuhu fihi shifaun linnaasi. waaye bu ne woon fihi shifaau linnaasi li ko noon moom lem dana mën a saafara jàngoro yëpp benn du desati, waaye da koo nakkiral ne fihi shifaun linnaasi. waaye ba muy wax tawba waxut suratu tawbati la andi, kon xuutee nañ foofa noona. su ko defee kon saar waa ngóog tabaarakallaahu dana ci bëri nag fu muy weeree xéeféer yi wane ne daal ndax bi muy wàcc juróom-ñeenteeli at ci gàddaay gi yonent bi defoon Abubakar mu war a jiite pèlerin yi ñu war a dem Makka. bi aaya ji wàcc nag fekk Omar bokkutoon ca délégation ba war a dem, ci la aaya ji wàcc yonent bi jox ko Aliyu laa bëgg a wax mu dem dabi leen. bi ko Abubakar gisee sax fitam xaw naa rëcc, foog ne dafa am lu mu mankile ba tax yonent bi di jël Aliyu di ko tofal ci gannaawam, ndax kilifa bu xasee mat kenn warta roqande kilifa loolu lépp roqandi ga dafay mujj soppeeku ak ruuxale. si la ko Aliyu xamal ne ko nag maag yow bokkuñu mission, yow yaa jiite pèlerin yi ci seen wàllu aj, man dafa maa jox benn déclaration bu ma war a déclarer. su ko defee nag ci mbooleem ñi ñëw woon aj si te warunoo aj si ñi xamal leen seen aj ji ne fii la xem, duñ mën a sañ a aj seeti di war a fàkkal yonent bi yoon ba nga xam ne dafa war a aj si ajam gu mujj rek tombeek mission am mat. te lii ñu wàccee moom moo ko waroon a jàng, mu am ngant. bu ko amee ngant nag ku bokk ci moom moo koy jàng. ci la ko yonent ci la nag Abubakar nag xam ne ndeketoo moom ak Aliyu bokkuñu mission ci liggéey bi. gis nga ko ci aj ga sax Omar ibnul Xattaab yonentu xool na ko ba mu ñëw mu ne ko Omar boo demee bul ma fàtte ci ñaan. Omar nee na keroog bég gi ma bég, kontaan gi ma kontaan mosuma koo yëg ci sama kontaante man mu ñàkk solo mi ndeketoo yonentu bi bàyyi na ma xel ba ne naa ko ñaanal. moo tax ci ngay déggee doxalin wu rafet, bul rëy nekk ak kilifa nekk ak sëriñ ba jombale sa ñaan ak taalibe mbaa nga xeeb ko. xamul loolu làmmeñ wuy nangu. te nit ki soo ko wooyee ba mu ñëw nga yëkkati sa poos jox ko ne ko ñaanal ma, dana yëg ne xeeboo ko, dana yëg ne am na foo ko teg. waaye boo ko defee nag ak baadalo nit ku bëgg, nit ku rëy ku fuuy, dafa cay doxee tiitaru ne man de sëriñ bi dafa may ñaan loo sax, te fekk na xamul loolu tax sëriñ bi def ko. loolu sëriñ Abdul Aziz mu baax ma moo ci mënoon ñëpp.
kum mos a dajeeg loo xeebu moom xeebut benn jaamab yàlla dafa lay wax ne la bul fàtte abdukat ci say ñaan say awraad yi boo wéetee bu ma ci fàtte làmb poosam yëkkati ko jox la ko. soo ñàkkee xel nag nekk nit ku fuuy bëgg a teg sa bopp foo yëggut te jamono ji loolu bëri nga ne man de sëñ Abdou wax yi sax dafa may ñaan loo lii sax moo ma ko jox pour naa ko ñaanal lu sëñ Abdou dafa soxla sax ñaan yow lay sagal yow la bëgg a defar ma ngi cay jublu ne bu ma demee ba lay wax ne la ñaanal ma war ngaa jomba def yenn bon yi war ngaa jomba def yenn bakkaar yi war ngaa jomba def yenn tappale yi war ngaa jomba fen ki sa làmmiñ wii ma lay ñaan loo loola ca lay jaaree ba jikko yu bon yi nekkoon ci yow yëpp mu dindi ko te fekk yëgoo ko nga foog ne moom ngay dimbale fekk moom yow lay dimbale. kon bari na sëriñ bu yëkkati poosam di la jox ne la ñaanal ma fekk dafa bëgg a dindi jàngoro yu bon yu nekk ci yow nga te fekk na yow yëgoo ko. waaye jamono ji koo fi jaar ne ko ñaanal ma baxi ma xel bu ëllëgee boo tàkkee wala yàlla yëkkatul may mu ne maa ko ñaanaloon yow boo ko ñaanalee taxamoo ko kon kay mënoo ñaan. naka ngay ñaan leen sëñ bi maa ko ñaanal mu am oto bi mu dawal maa ko ñaan loo xoon te yow yaa ngi dawal ku oto boo xam ne xuntu xanta la te danga ko ñaanal sa bopp fekk ko mën ngaa ñaan yaa ngi dawal oto boo xam ne puus mu tàkk la bu tàkkee cuuraayu koñ bi yëpp wala sax yow ma wax ne yaa ko ñaanal sëriñ bi si boppam amoo oto kon kay yow mënoo ñaan xanaa loolu lépp tardement la. sëñ bi kay maa ko ñaanal mu am këram mu am kër nangam ak nangam ak nangam te yow mi ko xamee yaa ngi luyaas wala dañ laa fat xanaa kon mënoo ñaan doo ko defal sa bopp. kon bëri na sëriñ bu lay ñaan loo mel ni sëriñ Abdul Aziz mu baax ma fekk dafa caa jublu defar la rek waaye jublu ca pour defaroo la dafa bëgg a wax ne ku mel ni man bu la bàyyoo xel ne la ñaanal ko dafa bëgg jikko yu bon yi nekk ci yow dañ ci yow waaye léegi jëf yu baax yu bëri. bëgg daraja yàq na ko nit ñi dañoo bëgg daraja bëgg tiitaru bëgg wootewu bëgg nii laa toll fuuy yàkkamtee fés te yow amuloo bagage yi tax nga war a mën a fés loolu baaxut dafa lay tardé rek nit damay wax toujours ne ku bëgg daraja bul sonn deexal nit bu deexee rek doy lu daraja ndax bëgg daraja mosta hegg nag ne waaw neexut ba neexu na mais kaa leen sang ma bëgg daraja hegg gut ci yow nag boo deexee da nga am daraja ñi sang la bëgg daraja heggagut ci waaw sang ngeen ma ba pare ñu ne waaw mu ne kaay leen solal ma yëre maay seen kilifa loolu boo ko bëggee deexal boo deexee nit ñi solal la yëre bëgg daraja heggagut ci nag ne waaw solal ngeen ma yëre ñu ne waaw mu ne kaay leen xenu ma boo ko bëggee deexal boo deexee gaa yi xenu la ñi téye ca jaag ba ca kanam ñi téye ca gannaaw ñi téye ca ndigg la waaye bëgg daraja heggagut ci ne xenu ngeen ma ñu ne waaw mu ne waaw tegaat leen ma nag ñu ne ko teg nañ la mu ne waaw kon nag lu waay xam ci man lu baax na ko wax bu kenn noppi kenn ko may ma sànni ci kaddu kii ne may ma sànni ci kaddu ku fonkoon njaboota ngi ku bëgg alquran a ngi ku fonkoon jàkka jàngi ku mën ku tabee ngi nangam ak nangam waaye ku xam ci man lu bon neel miig bu ko fi waxee loolu boo ko bëggee deexal waaye feeg deexagoo loolu ma mënoo ko xam waaye gaa ya tagg laa tagg ba nga tooy xet mu ne waaw tagg yi moom neex na xenoxaat leen ma waaye bañ la xenoxaatee fañ lay wàccee asfala saafilina kon nañu bàyyi xootee daraja dafay toroxal nit nañuy bàyyi xóote fés bëgg a feeñ bëgg a wane lu newul ci yow nit ñi la gëm war la ngay kàcc kuñ tudd nga ne ci man la jaar maa ko defal lii te kooku nga jàpp ne yaa ko defal loolu yow mi koy wax ne yaa ko defal xamoo ko waay kon da ngay kàcc mënta nekk bàyyi leen wax yenn yi nañ gëm yàlla te doyloo ko yàlla lu mu xas def kenn mënu ci tus lu mu dindi kenn mënu koo saxal kon tabaarakallaahu ayaat yaa ngoog ci saar wi di saar woo xam ne baxiloo na xel jullit ñi lool bu baax a baax bëgg ñu am pas-pas ci yàlla ci yonantu bi pas-pas bu ñu gënal suñ ndey pas-pas bu ñu gënal suñu baay pas-pas bu ñu gënal suñuy mbokk comme ni ko suñu maam Ibrahima amee woon xamoon na ci yàlla pas-pas boo xam ne moo ko gënal baayam ba taxaw wax baayam ne ko yaa abati laa taabudi shaytaana inna shaytaana kaana lirrahmani asiyan 44 ca Maryama waxaat ko ne ko yaa abati inni qad jaani min al-ilmi ma lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiyan 43 boo demee fekk ko ca
waxaat ne yaa abati inni axaafu an yamassaka azabu min arrahmani fa takuna li shaytaani waliyan 45 ca Maryama boo demee fekk ko ca. kon lii mooy pas-pas bu wér ci Ibrahima te gis nga damaa'ir yim jël di def ak baayam muxaataba te xam ngeen ni kàddu yi benn neexu ci yow sama baay yàlla jox na ma xam-xam ak wax yu bu mu la joxu topp ma teg la ci yoonu siraatal mustaqima loolu xam nga ne yàlla rek ko man yow sama baay bàyyil saytaane mi nga def muy sa kilifa saytaane ku ko def kilifa torox yow sama baay lii nga ne boo ko bàyyiwut ragal naa mbugalam yàlla dal sa kaw te kenn du ca man dara kon kooka yëg-yëg gim am ci yàlla moo ëpp doole yëg-yëg gim am ci baayam ba baayam taxaw ne ko araxibun anta an alihati ya ibrahimu la in lam tantahi la arju mannaka wahjurni maliyan mu ne ko d'accord naa booye boo yow Ibrahima da ngaa sib suñu yàlla yi parce que baatab raxiba bu jalgatee fii xemem lay firi bu jalgatee xan sib lay firi mu ne ko kon yow da ngaa sib suñu yàlla yi yow Ibrahima lii ngay def boo ko bàyyiwut danaa la dogal sànni lay doj ba nga dee mu ne ko bu xeboo la mu doggoog moom dafa ne ko qaala salaamun alayka mooy demal ma dem waaye ànd ak loolu lépp nag sa astaghfiru laka rabbi innahu kaana bi hafiya wallahi demal ma dem waaye bu ñu wanantee gannaaw tamit dinaa la bàyyi xel feeg yaa ngi dund dinaa la ñaanal nga gindeeku boo xasee dee nag mënatuma ci yow dara moo tax ba mu xasee dee rek yàlla ne maa kaana lin nabii walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walaw kaanu ulil qurba min baadi ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim wa ma kaana istighfaru ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwu lillahi tabarra'a minhu inna ibrahima la awwahun halim seeti ko ca tawba aya 13 boo maanaam 113 boo demee fekk ko ca jëm ba 114 boo demee fekk ci ayaat yi yàlla nee na koy dund ak ci kaw suuf gëmut yàlla loo man ci ñaanal ko man ko ci ñaax ko man ko ci laayi biir ko mu gëm yàlla defal loo mën a jëflanteeg moom lu dul màbbu sa diine ci lebal ko bu feebaree nga seeti ko bu la ñaanee nga may ko bu néewee doole saraxu nga sarax ko bañuma ko waaye nag bu dee xasee am kenn ku ne nañ la bàyyeeg sa ñooñ diine ñu toppatoo la bul fekkee robba bul fekkee sang ga bul fekkee denc ga bul ko ñaanal yàlla boo demoo ne maa ngi jaale ji tamit bu fa dem naan yàlla na ko yàlla yërëm déedéet ku yàlla xas jël décision ci moom ba pare ci mbugal ko waroo maanaam jéema maanaam wëlbatiku ñaan ak maanaam dogalab yàlla bi ba pare nga xam ne décret bi moom xas na jeex ba pare ñu ne ko Ibrahima lu tax mu doon jéggalu yàlla mu ne booba nag ab diir rek la ko jéggalu woon mooy ci diirab dundam waaye ba mu xasee dee ba mu xam ne mbir mi jeex na ci la génnee boppam te Ibrahima li ko yóbboo jéggalu ga yépp sax njëkk loola du dara lu dul lewet ak nekk koo xam ne delluwaakoon la ci yàlla kon ku sa baay teguwul ci yoon dogoowul ak moom dogal ak sariya rek loolu lañ bëgg waaye amal ak moom xiwaar di jologanteeg moom ni Ibrahima amee xiwaar ak baayam kon boo yoree baay boo xam ne du julli waxtaanal ak moom nga jologanteeg moom baay boo xam ne bu weeru koor yu jotee du xoor te amul benn nganta baay ju yore alal du génnee asaka baay joo xam ne am na santé am paas ak la ca aju du dem Makka di yóbbu nit ñi Makka baay joo xam ne léeg-léeg mu saggan jël ay jigéen ñum takkut nga xam ca lan ca xam dëgg-dëgg daal laaye biir ko te teg ko ci yar ak teggee nag dal dara néew ci loolu la suñ maam Ibrahima mile di xaritab yàlla def ak baayam kon nañ ci bàyyi xel bu yàlla tuddee juróom-ñett ñile juróom-ñetti mbir la tudd qul in kaana abaa'ukum benn wa abnaa'ukum ñaar wa ixwaanukum ñett wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuhaa dooratu wa tijaaratun taxshawna kasaadahaa dooratu wa masaakinu tardawnahaa yi la yëpp di juróom-ñetti mbir te mooy juróom-ñett yi gën a takku nit ki nit ku ne baayam xam na ci moom doole ay doomam waxi nopp ay mbokkam waxi nopp bu dee jigéen jëkkëram bu dee jëkkër jabaram nit ku ne gañoom dafa am doole ci moom nit ku ne xalalam da koo fonk du ko caaxaanee nit ku ne liggéeyam di métier du ko foyee moo tax mu tudd tijaara rek waaye dugal na kenn ku ne ak métier nit ku ne dëkkuwaayam suufam du ko foyee moo tax jamono ji koo gis takk morso xonq waay suñ suuf yi suñ bakkan lañ ci teg ma ne tey ngeen ci teg seen xel mi bu ngeen ñu tegee seen bakkan baa da ngeen ko fekkee waaye bu ngeen tegee seen xel mi da ngeen ci mën a génn de waaye mbir mu mën a nekkati boo ci tegee xol jiital xol ci xel
wala nga jiital bakkan ci xel da nga surux maanaam xel mooy lumière, bakkan gumba la moo xol. ku jël nag koo xam ne gisul nga jiital ko ci yow miy gis rek da nga mujj surux ci kàmbu. moo tax mbir yi lu métti métti loo cay xeex jiital ci sa xel mi. man daal su ma sañoon ñu soppi discours yi de nañ wax ne suñ suuf yi suñ forage bii suñ yoon wii suñ hôpitaux yii suñ nangam suñ liggéey bii waat naa ci yàlla daal teg nañ ci suñ xel mi. waaw boo ci tegee sa xel mi rek ala kulli haal da nga ci jot de da nga bëgg da nga ko am de waaye bala maa dee rek nga ne teg nañ ci suñ bakkan yi. seen bakkan yi yomb na di suñ bakkan yi lañ ci teg te léegi gis koo xam ne lim teg ci bakkanam bi sax xaju ca dana ko teg ci suufam teg ko ci baayam teg ko ci maamam teg ko ci métier mi teg ko ci doomam teg ko ci yoonam wa teg ko ci hôpital ba xanaa fa bëri ay bakkan maa foo ne. kon nag yooyu yëpp nañ ko bàyyi, wax ju yàqu rek la nañ ko bàyyi, rafetut du langage bu baax. kon nañu jiital yàlla ci suñuy baay ci suñuy doom buñ ko defee rek dem. moom la yàlla neexoon fa ida qadaytum manasikakum fadkurullaha ka zikrikum abaakum aw ashadda zikran bàyyi dugg foofa. nañ jël yàlla jiital ko ci suñu alal yi. moom la wax ne almaalu wal banuuna siinatul xayaati dunya, muy alal ak doom yëpp nañ jël yàlla jiital ko ci seen kaw mu ëpp doole. waaye tamit nañ jël yàlla jiital ko ci suñ soxna yi. moom la alquran wa min ayaati an xalaqa lakum min anfusikum aswajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. suñ ko defee rek mën a dem. waaye yile yëpp loo ca jël jiital ko ci kaw yàlla torox la ngay wut doo ko xam te da nga torox fii ci àdduna torox ëllëg ci àllaaxira. yonent bi dafa daan wax na ñett ku ko am nga caf nga gëm yàlla. mooy képp koo xam ne yàlla ak yonentu ñoo la gën a lu dul moom nga bëgg nit ki bëggee ko lu dul yàlla nga bañ a dellu ci kéeféer comme ni nga xamee ne nii ni nga bañee ku la jël sànni la ci safara wi nga bañee koo bañ a delloo ko ci si kéeféer. moo tax mu ne salaasun man kunna fihi wajada xalaawatal imaani an yakuna allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma wa an yuhibba al mar'a la yuhibbuhu illa lillah wa an yakraha an yauda fi l kufri kama yakrahu an yuqzafa fi nnaari. xadis la bopp muttafaqun alayhi buxaari yu muslim yëpp boo demee fekk ko ca. kon nag nañuy bàyyi xel bu baax a baax a baax. gis nga Bilaal ibnu Rabaax mi doon noddu katab yonantu bi bañ ko forcé bëgg koo delloowaat ci kéeféer wallahi bu dafa ne bu ngeen boo lakk ma gaa yi di ko séndal te safara wa ba gees ga mujjil fay safara wa te tereewut fa mu toll ma ngay wax nag ahadun rek. gis nga ko Ummu Amaaratu bnu Yaasir moom dañ koo jël ñaari gilem takk tànk yi fële takk beneen ba dàq leen ñoom ñaar mu ndaw lu ñaaw waaye lépp taxut mu ne duma dellu ci kéeféer dee ma ko gënal. almaratu ad-daynaariya waxoon naa la ko jigéen gi bokkoon ci Bani Daynaar yonent bi romb ko ñi koy mbugal ak mbokkam ak baayam wallahi di wax ju bon ca waaye terewut lépp ñu ne bu ñu xeboo dee suñ bakkan yi des ci waaye ñun duñ wottee yàlla ak yonent bi kenn. Xaalid ibnu Safwaan noonu la ko dal moom tamit gis nga ko waaye taxut mu ñàkk diineem. Xasan ibnu Saabit gis nga ko moom tamit cofeelam gu rëy gi tabaarakallaahu ci yonent bi ba ko nitam ña waxee lañ ko wax. ala kulli haal Xasan ibnu Saabit ma ngay feeñal cofeelam ci yonent bi ba nga xamee na tàbbi na ci yonent bi ak sahabaam ya ñu jug yonent bi mer ci loola ne li annahu amarahum min qablu alla yaqumu lahu ne bu leen jugalati Xasan bu leen ko seen mu ñëw tax ngeen jug yonent bëggee wut noonu. su ko defee nag ndeysaanam Xasan nag ndeysaan wax jële ngir bëgg yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam. qiyaami lil azizi alayya fardun wa tarkul fardi maa huwa mustaqimu ajibtu liman lahu aqlun wa fahmun kayfa yara hadha al jamal wala yaqumu. maanaam dañoo gis yonent bi ñëw rek sahaba yëpp jug yonent bi mer ca loola moom bëggutoon loolu. xam nga léegi nag moom kilifa yu bari loolu lañ bëgg bu kilifa gi ñëw fekk ni ñëpp toog sax
te yow jugoo nuyu ko sax dafa lay mere dafay wax ne dafa maa xeeb bëgg daraja rek nit ñi daraja moo leen sonal. da nga gis nit ñëw ci tànta mu ne ndax gaa yëpp toogagu ñu ne ko déere mu ne kon du ma demegu may bëgg ba ñëpp toog ba tànta bi fees ba kilifa yëpp toog man ma door a ñëw ñu xam ne maay kilifa gi yaa doxadi te xeebu ñàkk fayda ngir bëgg daraja rek moo la tardeel nga bëgg nag ñëw nag nit ña sagal la ak bañ kàddu gu ñaaw jub nuyu la nga nag nga jublu ca rëy rëylu jublu ca maanaam yàqu nga xaw ma ku lay mën a defarati yonentu muy kilifa ak ñëpp dafa daan wax saxaaba yi ne su ma ñëwatee ci jotaay fa jotaay ba xem rek laay toog bëgguma ñëw kenn di jug di ma jox digg jotaay ba bu ñëwee ci ker fa ker ga xem rek foofa lay toog loolu mooy kilifa loolu mooy kilifa gu baax. léegi nag bi mu leen teree ne lu tax waxoon naa leen bu ngeen ma séenatee bu kenn jugati di taxaw ndeysaanam Xasaan ibnu Saabit wayam yi ndeysaan way la yoo xam ne rahmatullahi alayhi alaaji Ousmane Anta Ndiaye male ca Kuccey manoon ko lool bu ko daan way nit ñi daanu waaye gis nga riwaayaat yi dafay wutee gis nga fii dafa ko indi ci baxru waafir qiyaami lil azizi alay ya fardun wa tarkul far bima huwa mustaqimu ajibtu liman lahu aqlun wa fahmun kayfa yara hadal jama la wala yaqumu mu ne sama taxaw ngir ku màgg kii farata la ci man ku baxi farata mënunoo jubati waaye ko xam xel xam ak dégg naka lay gisee taar bu màgg bii te du ko jugal lii la Xasaan ibnu Saabit wax ba mu jugalee yonantu bi dal seen kaw ne lu tax ngeen may jugal man bëgguma kilifa goo xam ne dafay ràññeeku ci biir ñi mu xilif damaa bëgg nekk kenn ci yéen loolu mooy mbaax kon ku wàccee sa bopp yàlla yëkkati la waaye ku yëkkati sa bopp ngir bëgg daraja yàlla toroxal la te bëri nit jamono ji dañoo bëri kilifa yu feebar kilifa yoo xam ne la leen njëkk a war mooy dem faju ji ba dañoo jéem a faj kenn waat naa ci yàlla dañoo bëgg daraja bay xëccoo nit ku dee nga ñëw taxaw sama taalibe la woon maa doon nangam ak nangam maa ko war a jullee nit ku dee loo ciy xëccoo te mën naa am ba muy dund mënoo ci moom dara boo demee feebar bi mu génn àdduna sax seeti woo ko ci waaye boo ñëwee joxuñ la kàddu wala ñu ne la jiitewuloo ko nga mer te bëri na kilifa guy xëccoo julleeg néew te waat naa ci yàlla doo ko fekk ci sàpp yu njëkk ya mënoo dajeeg moom fajar ci jàkka mënoo dajeeg moom fajar ci timis mbaa gee wala yeneen waxtu ya ma nga ca soxla yu kenn xamut ku dugg keneen génn ngay recevoir ba kañ di wéttalikoo nit ñi kañ ngay wétal yàlla te ku dee nga xëccoo ko wala nga taxaw xaar leen ma ba ma ñëw bu ko kenn julleegum nañ ma xaar lu mu doon jëriñ mooy def lu kenn mënut waaye loo xam ne yow ba nga ñëwee ña lay xaar mën nañ la nga ca war a def kon jëru ko xaar ma moom lim jar mooy bàyyi leen su ma ñëwee dekkil ko comme yéen ña fa nekkee mënu koo dekkil daal bu ko kenn laal bàyyi leen ba ma ñëw waaye jullee néew kay ku ne mën na ko ku jàng téere yu gàtt yi sax man nga ko ñeenti kabaar yoo xam ne sax la ngay jàng far dañ koy yeelu bu la neexee lu la neex wax loolu dafa jël xëccoo dafa jël daraja waaye jamono ji dafa yàqu ñi bëri kilifa yu bëgg daraja bëgg feeñ bëgg ku leen tudd bëgg ku leen fësal bëgg ku leen jiital loo wan a xaw a jëflanteeg ñoom sax ñi mer loolu nag bu la yàlla nattoo kilifa ak mbëtt coono dikkal na la ci naqar rek ngay dee ndax moom mbëtt nanguwul ñett te ñaar bu ñuy ànd foog ñett am soo ko jiitoo mu ne sama gunóor yi la may yàqal yi ma waroon a dundee yëpp maa nga dem jiitu ma ca nga ne ko kon mënuma laa jiitu nañ jiitle bokk nga jiitle moom mu ne dafa may diir mbagg man may kilifaam mu nekk fii sol dara ju rëy boole ko kaalawu nu maanaam di ma diir mbagg nga ne ko kon naa la jiital bokk mu ne dafa bëgg a wan sama doxin wu ñaaw wi rek la bëgg a xool ak ni may doxeek nangam ak nangam moo tax waaw ñaar bu ñu àndee yow nanguwoo ma jiitu la nanguwoo ñu jiitle nanguwoo ma jiital la fu jàmm muy xamee te loolu moo bëri léegi yow mënoo nekk fépp diine yàlla ji ko bëgg a féetewoo fépp doo ko far féetewoo fenn ni ko si Ahmed Dame Ndiaye di waxee fokk dafa am fooy féetewoo xam ñeneen ñu féetewoo ko feneen waaye fu ne nga ne yaa fa bëgg a ne du sotti kon nag nañuy doylooante nañuy suralante kenn ku ci nekk na jàppale lim bëggoon a def te mun ko bu ko keneen defalee moom la ko defal waaye lu nekk nga ne maa ko bëgg a taxawee maa ci bëgg a fés maa ci bëgg a def nangam ak nangam yooyu yëpp day tardeel nit ñi yal na yàlla defal ñu tawfiq yàlla saafara jàngoro yi saafara xol yi génne ci bëgg àdduna
génne ci bëgg daraja, génne ci ngistal, génne ci cëru saytaane, génne ci cëru àdduna. moo tax léeg-léeg jëf dana rëy ñu askane ko yàlla fekk yàlla xamu ca dara, ndax jëf ju nit jëf yàlla day wax ne teg ko fële. moo xam julli, woor, wax, jàngal Quran, def lu baax, lu mën a doon dafa tegal fële. soo ko fa tegee mu ne ana saytaane demal jël sa wàll, mu dem jël. ana bànneexu bakkan demal jël ca wàll, mu dem jël. ana àdduna demal jël sa wàll, mu dem jël. bu ko defee bakkan jël, bànneexu bakkan jël, saytaane jël, àdduna jël. yàlla ne ana lu ca des mi ne jeex na tàkk, ñoom sax ña ngay toppante. saytaane wax na àdduna ne ko li nga jël dafa ëpp, jël nga sama wàll. bànneex ne bakkan jël nga lu ëpp. yàlla ne mu ngoog li ñu ma doon askane yëpp di ma ca tudd xaw ma ca benn cër. moo tax kon bëri na lu ñu askane yàlla mu rëy lool fekk yàlla xamu ca benn cër, maa la ko wax. waaye loolu lépp balañ koo xam ëllëg mooy ñun ñëpp ñu teeru ëllëg ci kanam yàlla lañ koy door a xam ci yawma tubla sarairu fama lahu min quwatin wala nasirin. yàlla na yàlla boole dimbali ñu defal ñu tawfiq ak taysir. bu subaa xam naa ci waxtu wi ci karatanal yàlla boo ma toppee nag ma ñëw ak yow ci nidaawu alhaadi wal xamsuun. haadi wa xamsuuna ji mooy nekk suñ bopp darsu nga xam ne matlaa ba commencement ba mooy yaa ayyuha alladina amanu innama almushrikuuna najasun fala yaqrabu almasjid alxarama bada aamihim hada wa in xiftum aylatan fa sawfa yugnikum allahu min fadlih inchaa inna laa alimun hakim. tawba aaya 28 na ngeen ko ubbi bu subaa ci waxtu ci kartanal yàlla muy nekk suñu bopp darsu. yàlla na yàlla yóbbu ñu ci defal ñu tawfiq ak taysir. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. te nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube directement.